assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali sunu kàddu dañuy jéema laahante biir ak ñi nga xam ni ñoom ñoo amee ay chaîne YouTube, ay page yu Facebook wala yeneen xeeti jëfandikukaay ci réseaux sociaux yi nga xam ni seen yitte ak seen jubluwaay mooy tasaare xibaar. Am ci ñoo xam ni ñi defuñu ko neen, dañ cay wutum koom. laante biir gi mooy ñu bàyyi xel ni ab jullit lépp lu muy wut da ko war a wut ci wutin wu lew, wutin wu sell, wutin wu rafet. loolu mooy tax mu barkeel, mooy tax itam bàkkaar du ko ci topp, mooy tax itam mu mucc ci sànjas suñu boroom tabaraka wa taala fii ñu nekk ci àddina ak fa ñu jëm àllaaxira. su ko deful dey na ko leer ni moom lancé na yàlla défi, mooy dëkk na suñu boroom noonu mbër yi di defante ca làmb ja, moom loolu moom la def suñu boroom. te yàlla ku ko dëkk fii la lay toroxal ci lu wér. app bi nag moom moo ko xam, waaye doo dee ci génn àddina te suñu boroom wanul moom jaam ñi li nga doon jëf lan moo ci avant première, mooy bala ngaa àgg àllaaxira lang fay fekk suñu boroom dana ko tàmbalee wane fii. loolaat mooy tànn moom ci boppam nu mu koy defee. mbokk yi di jëfandikoo loolu, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ngeen ragal yàlla, seet seen digganteeg seen boroom ci li ngeen di def ngir ëllëg ngeen bàyyi xel ni da ngeen dajeg yàlla, da ngeen dugg ci bàmmeel, da ngeen teew ci kanamu seen boroom mu àtte leen. loolu nag ku ci nekk war na ci bàyyi xelam. loolu mooy bu leen nangu di tàllal seeni micro ay nit ñoo xam ne ñii dañuy màbbi kenoy lislaam, ay nit ñoo xam ne ñii dañuy tilimal diine ji, ay nit ñoo xam ne ñii dañuy tilimal jikko yu rafet yeeg askan wi. ngeen bàyyi xel ci loolu. vues yi ngeen ciy am, j'aime ya ngeen cay am, leneen lu ngeen ca mën a am lu mu mën a doon, jarul loolu. nit du jënde àllaaxiraam addinaam, jaru ko, demul ba di ko jar. am ngeen fu ngeen mën a jaar ba li ngeen di def ngeen foraatu ca lay seen wërsëg te mu rafet te sell. doomi gor, doomi jullit dafa war a xam loolu ci biir xelam te jàpp ko te muy dëgg ci moom. bu ko defee wet googu foofu la ñuy yem ci loolu. li ma yitteel nag ci wax ji mooy dellu siwaat ci Ngor Soosu Siise. dégg naa ñu naan sénégalais la du sénégalais, fii la dëkk dëkkul fii. loolu yitteelu ma man, ndax am réew ku fa nekk ba nga fay jóge ca réew moom a nga dëkk ba nga fay jóge. waaye am réew su fekkee ne dafa am ay charte, am ni loi, waaye yamul ci am loi, dafay am baax. lay baax ca réew ma mooy coutume, mooy njëkk, mooy yiw. réew mu ne am nga ko. am na loo xam ne jekk na fii ci Sénégal waaye jekkul xëy na ca Côte d'Ivoire. am na lu jekk ca Côte d'Ivoire waaye jekkul fii ci Sénégal. kon réew mi ci noonu la tëddee. kon man moom mu bokk fii wala mu ñàkk fee bokk, dëkk feek ñàkk fee dëkk, dama ni comporté wul comme ku dëkk ci réew mi. ñun baax yi nga xam ne moom la ñu donne ci suñuy maam, donne ko ci suñuy baay, muy teggin, di kersa, di sutura, di xorma, di yar, moom amu ci luy tolloog lu ñuy lelli ci we. kon moom loolu rek génnee na ko ci réew mi. demul nag bay dof
demul bay dof sori naag ku dof xam nañu ku dof nu muy mel demul it bay réew xam nañu ko réew nu mu mel li am kay mooy daf ñoo yépp war ñu te ñoo wàcc ndax réew mi mooy réewum bay bayal dañoo yàgg ci bay bayal nit ñi boo taxawoon di leen xeexal dara sax li fekk lor yu ñu ca directement du ñu dikk taxaw ci sa ndeyjoor déedéet am na ci ñuy àgg ba ci yow di la ŋàññ yow am na ci ñuy àgg ba ci di te fekk yow la ngay wax du sa jëmmi bopp ji taxul du sa njaboot taxul waaye réew mi ñu bokk moo tax ngay wax ñi nga xam ne ñi ay niti àddina lañ sax bu ñu juumee rëcc la ci seen gémmiñ kàddu sax léeg-léeg nga delloo si leen ñu dellu si parce que nit lañ dañuy juum nga wax leen ne la ni ngeen ko waxee du ni ñu xam ne nañu ko waxee du noonu waaye koo xam ne kii dañ lay askanale ci diine ngay askanale sa bopp donte bokkoo ci lislaam doo daray lislaam moom nag génneewu ma ko ci moo ci génnee boppam nee na moom gëmul yàlla nee na moom lu ne nangam jaral na ko ba àggee ba ci ñàkk julli nee na moom day njaaloo day lekk lu xaraam moom day jibar waaw kon kooku moo génnee boppam ci lislaam mu taxaw nag di jalgati li nga xam ne mooy suñu ndono ci wàllu jikko yu rafet lislaam fekk ko fi saxal ko mbokk yi réew mu ne dafa am lu ñuy wax convention ay kàddu yoo xam ne dañoo juboo ci ne lii mënees na koo wax waaye buñ koy wax nii lañ koy waxee lii mënees na koo def waaye buñ koy def nii lees koy defee loolu mooy xay safaan ba di xayadi di yóodi looloo tax yenn saaga yi ñu tere ku ko génne ci sa gémmiñ mbokk yi ma wax leen ci fawul ma misaal ko mu leer ci seen xel gune rek bu toogoon ci sa wet xale dal ne morom mi dama lay noq fitu nit ñi jóg xool leen baat boobu ndaxam daanaka xaw ñoo mën a firi ci wolof lu muy tekki boo nee nit ki dama lay ñuus baat mu doon dara léegi ñu ngi koy désacraliser di ko def ci filmu feuilleton yi petit à petit nit ñi di ko miis moom nee na daf ñuy choqué mbokk yi ku wax ne lislaam xamul kersa xamul diine xamul kersa tey nag dañ ciy wax yaatal nag dañ ci yaatal ngeen xam ko ñun ñii dañuy jàngale ci lislaam néew na bari na li nga xam ni rawatina moom dafa yaatu ci wàllu woowu muy li ñuy wax fiqh jurisprudence islamique baat bi nga xam ne bii moom la ñuy wax génnee ngelaw xam nañu lu muy tekki ndax xam gémmiñ day génnee ngelaw waaye feneen dana génnee ngelaw dañ naan ngelawal dañ naan dem ci wanag wi te xam nañu la ñuy def ci wanag wa waaye sa xel du ko tudd sa làmmiñ du ko tudd sa xel a koy xalaat léeg-léeg sax sa xel danga koy jéem a bopp mu bañ a xalaat la ngay def ci wanag wa da nga naan mi ngi ci wanag wi rek baatu sëy li mu jëkk a tekki mooy mariage waaye dañu ni foo fekkoon nit ku ki fi ñu ne ma ngay sëy ak moom muy rapport sexuel dañ koy rafetal léeg-léeg sax ñu ne bu ngeen àndee wala bu ngeen jaxasoo di ko rafetal li nga xam ne moom la góor am jigéen am ko te bokkale ñu ko soo koy tudd da nga naan payam wala sax nga indi baat ba nga xam ne moom arab da koo indi muy kersa awra li nga xam ne suñ ko gisee ci yow mu jural la gàcce ak ker ak gros bu nit defee loo xam ne lii da cee jële bànneex ci li nga xam ne moom la ñëpp xam dañ naan nga dem ba yëg sa bopp pourtant am na ay baat yu ko mën a firi yeneen waaye duñ ko waxee noonu waa ji taxaw rek
toog ci suñu kontooru xol yi man suñu borom doy na ma seede du ma ko seetaan waaye nag bu ñu ma ko wiccaxee ne ma lii kii li mu wax lu mu demee ma déglu ko ndax bëgg a xam la ma cay tonto waaye man yitteelu ma moom waaye nag laaj bi mënees na ko laaj donte moom fi ngeen di xamee ne doful réewul ku réew da ngay àgg ba ci saaga sa ndey ak sa baay foofu la réewande di amee puj ba moom xam na ni mu juddoo xam na kuy ndeyam xam na kuy baayam xam na la leen jotale est-ce que loolu ku ko toogoon di ko nettali du taf gémmiñam xam na nu jaar moom ci ndeyam am na nu fu mu jaar ak coono ba mu ca dajak leneen yooye pourtant ñaawul la wax waaye tey ku ko waxoon ku ko doon nettali ndax loolu li tax ñaawul mooy yàllaa ko dogal te ñépp fa la ñu jaar waaye ku ko nettali woon bosam addinaam tukki détail par détail nag ku ko décrire woon détail yi léegi mu ën ñaari loxo yi fas yéene kurpeñanteeg yow loolu mooy pudeur loolu mooy teggin loolu mooy sutura waa ji ñàkk ko complètement nag jeexal ko amu ci luy tolloog lu ñuy lell ci we nee na waaw sénégalais yi ñaari fan lañ koy coow dem déedéet bii kenn du ko coow ñaari fan dem bii moom dana dakk ba ñu soog a taxaw incitation à la débauche propos obscène baat yu ñaaw nga xam ne lii procureur warul woon a xaar kenn di porter plainte pour mu saafara ko ndax li koy saafaraa ngi ci biir texte yi ay nit wax nañ fi lu yées lii mu wax lu yées dégg naa ko muy misaal naan di wax na fi lii di wax na fa laa di en tout cas ku fi wax ñun liñ ci concerné ku fi mës a wax lu waxuwul wax nañ ca ñun lañu xam taxaw ca lañ ca war a taxawee kon bu taxawee naan ñii di porter plainte loolu mooy pareegul moom pour deltu ginnaaw pareegul pour deltu ginnaaw waaye ñun pareeguñu ñun tam le droit des uns s'arrête là où commence celui des autres kenn ku ne am ngay xàq ak yelleef waaye say xàq ak yelleef am na fu mu tàmbalee fa muy yem am na xàq ku yelleefu keneen ku fay tàmbalee kon foofu amoo droit di ci dugg ci société la ñu nekkuñu ci biir jungle boo xam ne bi ay rabu àll fay dund ku am doole jaay ko sa morom waa Kaolack dañ ko raay lañ ko def liberté wóor daal mooy lu ko tasaare mbon jaral ñun danañu jaral lu ni toll xaw ma dafa am mission xaw ma dañ koy liggéey lool xaw ma dafa am ñu nekk ci ginnaawam nuru na ko nag it nag ndax lenn li moom jéggi na dayoo waaye na ko leer ne bu ko jaralee benn jaral nañu fukk te incha allahu li feeg ñu ngi wér ànd ak kàttan dañ koy jàkkaarloog moom ba lii moom dana saafaraw par A ou par B li ma koy wax na ko dégg lum ko jaral nañu lu ni toll su dee am xaalis la ci jublu wala leneen na ko leer ne ñun jaral nañu suñu alal ñun tam lii moom faaw ñun ñu dégg ko te gis nga bu ma kenn ne lii ay menace la yu leer ouvertement moom na xam ne lu mu ko jaral danañu jaral lu ni toll lii nga xam ne daal dañ koo donn muy lislaam donn suñuy valeur donn ay njekk ak yiw mu dikk ne da koy jalgati par force suñuy doom ak suñuy sët yàqu lu mu ko jaral nañu fukkam billahi ya wallahi tallahi na ko ñépp dégg man nag mën naa cee wéet loolu du problème man samay combat boom dama daan ànd ak nit di xeex ba yàgg ma gis sama bopp dong loolu li may wax am na ñu xam ci li may wax loolu parce que man xaw ma reculer moo tax gaawumaa dugg ci mbir waaye lii du ma xaar ku ma naan duggal wala ngay ñàkk a dugg moom bu ko jaralee benn jaral nañu fukk koo xam ni kii nee na damay njaaloo koo xam ni kii nee na du ma julli koo xam ni kii day fecc ñëpp di ko gis boo demee kon mi ngi naan sàngara ndax yooyu yaa gën a tuuti njibar moom yaa ngi ci guddeeg bëccëg ngeen xam ko nag mbokk yi yéen ñi di jëfandikoo yenn garab bari na ci garab yu ñu naan
dafay yokk ngóora nangam maa ngi leen ciy jox nag secret boo xam ne bii du secret bari nañu ko xam am na ñuy dem ci sàkkarey mbaam mu jógal xam ngeen li may bëgg a wax am na ñu cay dem di ca dindee dara di ko def ci ay xërëm am na ñu cay def ay laafi wànq mi ngeen xam ne ku mu saw day def ay gamb li ma leen di wax nag ab jullit laa ñaari malaakaa ngi ci sama mag di mbagg mi di ko bind suñu borom doy na ma seede duma wax lu ma xamul ñu ma ciy bindal bàkkaar ndax bëgg a taqal nit am na ñuy dem bay jël yu mel noonu ak yeneen yu ñu xamul parce que am na nit ki fu muy àgg ci wutum xaalis amatu ci sago na leen leer ne li ngeen di naan war ngeen ci def attention rawatina nag loo xam ne dañ ko defar ba pare mu doon ay ndox nga koy jël di ko dugal ci sa biir te xamoo liñ ciy dugal lu mu na ngeen tey ci yiñ leen di jox jaaxle wërta tax nit di faat boppam wala mu yokk boppam wopp sàkkarey mbaam xam ngeen ko ku ko bëgg a xam demal fu mbaam am nga xool am na yu weex yu nekk ca kaw am na ñoo xam ni loola la ñuy jël dindi ko boole koog li ñuy jox nit ñi am na ñuy jël ay laafi wànq di ci def am na ku ciy def yeneen ak yeneen nga xam ni mën naa jural nit musiba waxuma laak nag sobe sam lay yóbbee bu ko defee foofu la ñuy àggalee suñu waxtaan di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp yàlla musal ñu ci ayu ñii nga xam ni iblis la ñu lëngool musal ci suñu njaboot musal ci suñu réew asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.